taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci ndigalu Serigne Sumbulu Sylla xalifa Serigne Thilla Tafsir Serigne Cheikh Sylla xalifa Serigne Mad Sylla Serigne Ale Fall représentant xalifa général des Mourides foofee ca diwaanu Xombol Baye Serigne Sylla Baye Fall Serigne Lamine Fall xalifa Serigne Elimane Fall Serigne Matar Fall xasida Xombol Serigne Mansour Ndiaye muhaddam Serigne Mouhamadoul Mansour Sy foofee ca diwaanu Xombol Serigne Abdoul Aziz Mbacke mu Serigne Abdoul Aziz Koumba Sunna lii nag bu ngeen ko déggee xam ne xew-xew bu mag am na kan moo xewle seen xarit seen soppe Serigne Ndiaga Fall xasida ki nga xamante ni bu yëkkatee ñëpp xel yi yëpp dem ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mooy am mbégte ak kontaante di leen yëgal tàkkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam googee muy amal fee ca diwaanu Xombal ginnaaw bu ñu jullee tabaski ba mu am juróom benn fan Serigne Ndiaga Fall xasaayid nee na mi ngi ciy woo képp ku lu koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah di ko yëgal honorable député Fatma Gaye monsieur Ahmed Dieye maire de Touba Toul monsieur Magaye Boy maire de Xombol monsieur Djibi Thiaw maire de Réfane monsieur Fallou Fall maire de Ndiayène Sirakh monsieur Mbaye Dione maire de Ngoundiane monsieur Talla Diagne maire de Thiénaba monsieur Abdoulaye Tine adjoint maire de Xombol monsieur Modou Kane adjoint maire de Ndiayène Sirakh bis boobee ñi ngi koy yëgal monsieur Bara Niang nekk foofee ci diwaanu Xombol monsieur Mame Mbéri Ndiaye monsieur Djibi Gueye Ndiaye docteur Mor Diagne Pastef bu Xombol Serigne Mbacke Anne responsable politique foofee ca Xombol Kab Diakhaté commerçant Ousseynou Gueye transitaire Aïssatou Diop responsable des femmes du mouvement ANDS Fatma Gueye commerçante Dior Niang président du groupe Sopp Serigne Fallou Omar Wade bijouterie Baax Yaay foofee ca Tambacounda Fallou Ndiaye Benjamin et famille Mass Ndiaye foofee ca diwaanu Pikine Baye Mbaye Sylla borom léppay baax Serigne Abdoul Aziz Gueye directeur Mohamed Sall Serigne Faye bu Serigne Saliou Mam Tafsir Faye Xombal Maysa Gueye sant yàlla boutique Babacar Gueye digital store Tara Seck Daaru textile Bassirou Sourang commerçant Sidi Kébé commerçant Joké Diop commerçant Abdou Sylla commerçant Modou Dieng commerçant Asi Niang commerçante Seynabou Tall restauratrice Mam Awa Gaye commerçante Soxna Aminta Niang soppi Serigne Fallou Mbacké Cheikh Birane Kane soppee Nabi Kër Mbaye Fall Soxna Aminta Niang soppi Serigne Fallou Mbacké bis boobee nag daañu ci rendre hommage Serigne Mass Diop Mame Mbaye Diouf Baye Ndiassé Diakhaté Soxna Yama Sylla Latir Mbaye Serigne Modou Fall Baye Lay Diaw Amdan Thioy El Hadji Mame Abdou Niang muxaddam bu El Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh foofee ca Xombol bokki bis boobee nag ñi ngi ci woo mboolem daayira bu nekk ci diwaan woowee bàyyiwuñ kenn képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah ñi ngi lay woo ci bis boobee mbokk yi bis boobee nag Serigne Ndiaga Fall ni ma moor ma ni ko naam mu ni ma bis boobee nag da ciy sargal ma ni ko koy sargal mu ni ma ki nga xamante ni du lekk bàyyi kenn ki nga xamante ni fu mu fekk ndongam daara dimbale ko ki nga xamante ni fu mu fekk Serigne jàppale ko ki nga xamante ni bàyyiwul benn takkat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ni ko kookan la mu ni ma kooku mooy monsieur Lamine Gueye président mouvement ànd mbokk yi bis baa ngoog bu ko kenn wuute ma ni ko ndax foofu nga yem mu ni ma déedéet ma ni ko ak ñan mu ni ma mi ngi sargal bépp soxna bu nekk ci diwaanu ci la buubu mi ngi lay sargal ci bis boobee mbokk yi bis baa ngoog bu ko kenn wuute programme bi nag nii lay demee 10 heures daañu fa wàcce ay kaamil alxuraan ñaanal waay dawli waaye ñaanal kilifa yi nga xamante ni ak njaboot gi nekkoon ca biir dëkk boobee bu 14 heures jotee maanaam bu ñu jullee tisbaar ba pare daal di bernde nag daal di añ 17 heures mise en place mbokk yi bu 20 heures jotee nag Serigne Ndiaga Fall xasaayid dugg si ci biir tànt bi macha allah daal di tagg Seydina Muhammad bàkk yonti yàlla Muhammad waaye yëkkati xasida yi maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bu ci weccee nag ñu daal di jël kàddu gi jox ko ñi nga xamante ni ñoo di invité yi ginnaaw loolu it daañu jël kàddu gi jox ko ñi nga xamante ni ñoo di parrain yi ak ñi nga xamante ni ñoo di marraine yi mbokk yi ginnaaw loolee animation bi daal di tàmbali ñu commencé bakkat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi Fatima ak Roqay Umu Kalsum ak Zeynab waaye yëkkati xasida yi nga xamante ni suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko bind bàyyi fi mbokk yi nag bis boobee Serigne Ndiaga Fall doomu ci la ji nee na mi ngi ci woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah mi ngi lay woo ci bis boobee mu di tàkkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi Fatima ak Roqay Umu Kalsum ak Zeynab nee na ma ngay am ginnaaw bu ñu tabaskee ba mu am juróom benn fan foofee ca Xombal bu ko kenn wuute ku dégg li xamal ni mooy sa yëgle Serigne Ndiaga Fall seen doom daal woote na egsi na